léegi lu tax nag ñu gis bu yàggul dara si benn vidéo nga taxaw attaqué Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nga ne Ousmane Sonko yéen a waxoon ni da ngeen di def li fi nguur gee nekkee woon du ngeen ko fi nekkee da ngeen di def ngeen 2 mois nangam te dara réglé wut boobu ba léegi. waaw ma gis daal nga mel ne ku ci tàng daal. ba pare bi ngay jeexal nga ne man faruma fenn nag waaye nangam. man anduma ak ma Samba anduma ak ma Demba. waaye ndax man du ma politicien. waaye nag Sénégal la am naa doon wax li nga xam ne mooy sama xalaat. Ousmane Sonko moo taxoon ne bu ñu yoree réew mi 2 mois ñu changé réew mi 2 mois jot changé wul ma ne ko li yaa fi waxoon man du ma sosal Ousmane Sonko du ma ko fenal politique amut ku ma ciy bëgg ak ku ma ciy bañ amut xarit nag am naa ko ci muy Baye Antoine Diome mooy sama xarit waaye taxut ma am koo xam ne nii dama naan yow mi yaay sama politicien wala noonu man awma ko sama baay bii nga xam ne mi ngi ci kër bu doon politique bu ne maa lëx kaan ànd dem xeex ma ne ko demal sa bopp du ma xeex yi du ma dem fenn damay toog fa ma toog jàpp sama bopp. kon na nga bëgg ni dara soppiku daal. non avancement mi nga am ndax barki dem man def naa vidéo boo xam tey ministre bi yor wàllu mbay mi dem na seet ki nga xam ne nii ab baykat la mu àgg jàppale ko soutenir ko ca El Mali mi nga xam ne moo yor wàllu transport bi déplace dem na fa ba fa ñuy bayee ba ñay yor oto ya mu fekk leen fa man li ma gëm mooy nit ki li ñu la fal da ngay dem nga fa ñooña ne nga fekk leen fa même bu ñu la falee ministre de l'intérieur man jàppe daal war ngaa mën a dem benn suur boo xam ne la tëj kaso nga xam métuwaay kaso ba pare nga doog a doon ministre de l'intérieur en tant que koo fa tëj nga xam ne si yan condition nga ko tëjee nga xam ne ka nga tëj noonu si coono yu métti mu ngi koy dund ndax yow tëdd nga fa ñam ko xam ne métti mais jàpp ma ne dañoo war a ñëw rek xool kenn rek ne kaddu fan la nga doon nangam en tant que yow li xamoo ko mosoo ko dund mosoo koo ñam après bi nga defee vidéo yi jotoo ci ay menaces ak yu demee noonu. non xam nga àdduna fii Sénégal la maanaam da ngay def ñi kontaan ñi mer def lu neex ñëpp nag mënta ne des fois nga def vidéo nit wala saaga la ndey nga toog ne ko ok baax na coupé des fois nga fayu nit laa comme ni des fois nit commentaire daggal law saaga ndey nga fayu. waaw noonu nga koy defee de baax na loolu mooy ndawtal. waaw man ku ma yeb ma yebbil la. ndax li nga tudd sama yaay sa yaay am na ko. te ci làmmiñ nga ko waxee ci làmmiñ laa ko delloo. ci kàllaama ak olof nga ko wax ci kàllaama olof laa la ko delloo. man képp ku may saagatu du ma fay leen lay doon sa photo yaay nekku fa ñaareel ba yow sa jëmm amoo compte bi defoo sa photo waaw faux compte la ma boole ko la ñetteel ba nga saag ma ci français xaw ma ko waaye yi ci des moom boo ma saagaa ci olof sa ndey ne fa sa baay ne fa nga ne fa ma taf la fa fayu ndax ci làkku olof nga ma ko waxee ci làkku woo laay fayu ndax fii Sénégal la bon mouvement ñu jàppale dof faaw nga am ak ñoom di def ak ñoom gatsa gatsa te Ousmane Sonko moo fi ni woon gatsa gatsa kon faaw gatsa gatsa googu da nga ko war a dund ak ñoom dañoo gis jamono yële ci ginnaaw léegi mu def 2 wala 3 mois nga amoon fii tuuti Adamo daal wax ni yaa ko woo xaw ma langam yooyu noonu fi amoon jamono yële ci ginnaaw après ma gis nag ngeen nekkaat ensemble. non dafa waxoon ni man maa ko dégg ma naan xaw ma lëx-lëx xaw ma nangam na ma moytu su ma moytu dinaa jaar fu ñaaw daal ne xaw ma kan laa rus nag. vidéo yi mu ngi ci compte Adamo. loolu yaakaar naa lu yàgg la de li ma yaakaar. ndax jamono booba Sénégal dañu wax ne Adamo daa yor sa vidéo. waaw ma ne ko Adamo bu yoree sama vidéo na ko dugal ndax booba dañu wax ne Adamo man ne Adamo sama xarit la ndax man li ma jàpp mooy nit nga doon sama xarit du yow yaay doon sama xarit kii ne ma bokk même boo doon sàcc di agressé te nga doon sama xarit damay ànd yow mais lim may tax ma lay ba yow yaa ma koy wan waaye du kii mooy wax ma bokk Adamo man sama xarit la ma ne Adamo sama xarit ñu ne ma da nga koy bàyyi ndax Adamo baaxul léegi nag Adamo bi mu defee Sénégal daan ne Adamo lëx daa yor vidéo Adamo ma ne Adamo bu yoree sama vidéo na ko dugal Adamo li may bañ mooy mu saaga ma ndey doonut ne man damaa ragal saaga bi mais li may bañ mooy sama yaay bokku ma ko man képp dama am ñu ma ko bokkal te tey jii bu ma defee lu tax Adamo di ko saaga ñoom dañuy ñëw di dal sama kaw tey bu yàlla dogalee nga nekk ci loo xam ne nii sa mbokki kenn niw ci yaa ci ne yàlla nattu la nga nekk da ngay moytu ay saaga te xam ne bu ñu la saagaandee kat du yow képp la sa yaay jur day am ñu mel naqari kon da ngay moytu loolu tax may moytu Adamo ndax yow da Adamo leer na leer yàlla man moom bu ñu jàkkaaroon bu dee xeex mënu ma ëpp ma doole waaye nag lii problème mooy am naa lu may jomb am naa lu ma rus a wax muy lan saaga te moom bu ma saagaa nday man sama yaay bokku ma ko dama ko am ñu ma ko bokkal te loolu laay bañ te am naa ay nijaay yoo xam ne ñi ngi ci internet bi dañ koy siifar buñ gisee dara dañ may woone ma lii nga def nii jaarut defal nii di ma yedd bu dëkkee di la yedd nag bañ koo def da ko gën te bu yàggee ñàkk jom la te loolu laay bañ d'abord yéen ñi nga xam ne yéenay tiktokeur Touba yi ngeen bokk ñi seen compte ëpp doole si Touba fii et compte bu am doole dong moo ko def li may bëgg wax nii mais compte bu am doole jàpp naa ne mën na koo fay ndax lëx mi ku ko saaga ci internet bi samedi bu dimanche bu ko gisee dina fayu bu ko sa gisee ci samedi ji sax mën naa fayu man boo ma saagoon minuit 10 midi 10 midi 11 su ma gisee fayu tabarkàlla léegi nag kon bu fekkee da ngeen fay gis koo xamante ne bi compte bi am na doole ëpp doole seen compte yi muy taf ku mel ni sëñ Touba di ko wax lu dul noonu est-ce que du woon yéen it ngeen ñëw réagir comme Bébé Rasta ni muy def sëriñ si waaw xam nga Bébé Rasta moom wax nañu wax ba sonn man mi def naa vidéo wax naa def naa live wax naa mais wax bu doon tax a faj Bébé Rasta heure bii
doo ko déggati muy wax ndax fa mu nekk am na ñu fa nekk ñoo xam ne ay murid lan daje nañu ak moom gis nañ ñii leen duma di ko duma yu ne gis nañ ko ca waaye nag jëfi Sëñ Tuubaa nag ku ci waaye nekk di wax loo xam ne waroo ca wax Sëñ Tuubaa mën naa fayal boppam. mais tamit est-ce que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkkam bi naan ndox gratuit duñ fay def yu bëree bëri duñ ko fay impôt kenn ñi mu fee tax naan la kii fayal wala nga génn kay du jaar tamit am na année boo xam ne ni fii la am ok di ma bëggoon Baye Moussa Gueye mii dëkk Tali Bees gii moo ne ma dem indi sax seen lemp ma indi ko 2008 lañ ko fayoon waaye depuis 2008 ba tey saa baay fayut lemp moom sa baay na bokk ci développement dëkk bi 2008 ba tey daal saa baay mii fayut lemp moom waaye 2008 ba ma joxe këyit ba fayoon nañ lemp ma léegi après loolu nag bu amee est-ce que ñun nga yaakaar ni tamit yéen it bu ngeen takkatoo woon ngeen waxtaane ko kenn ku nekk def ay vidéo manifesté wu xam nga yéen tamit dafa wax ne bu fekkee lu mbir dafa am man ra'a minkum munkaran bu fekkee da ngeen gis lu dul noonu fal yughayyiruhu bi yadihi dindi leen ko ak seen loxo fa in lam yastati fa bi lisaanihi bu fekkee loolu mënta nekk wax leen ko dénoncé leen ko fa in lam yastati nag fa bi qalbihi bu fekkee ne làmmiñ ñu mënta nekk nga door koo naqarlu daa ne wa zalika adhaabul iman boobu moom moo ci gën a néew léegi yéen amu leen possibilité gis Bébé Rassa xeex ak moom mais am ngeen possibilité wax ak moom mais wax kay wax nan bu doon wax doo am na waaju tudd Góora mu sëñ Saali maa ngi ko nuyu mi ngi fa Bébé Rassa na yaakaar naa su ma jumat xaw ma lay wax italien ne xaw ma moom tamit def na ay vidéo tout le temps guddi ba ci suba ngoon ba ma déggoon ay rumeur ñu ne jàpp nañ Bébé Rassa ndax dañ ne gën a jege gën a yey moom moo nu gën a jege mi ngi ci def lu nu man ñun wax rek lan ci man te wax nan mas ngaa dem foofu mas ngaa tukki génn réew Maroc de mas naa faa dem loolu la fa yóbbu woon Maroc ak Gambie daal mas naa faa dem